في السنغال پرورا وقتانات كي بين جانغو بني وقرانا فيروس چه مقصال ندوغنا سنغال چه دوغو سنغال ديت جاتن دام مقصال دي تيغل دام Corona dugu vitai, dugu vitsubo, waj vye dugu. Kep kona corona dugu na Senegal, da kaya tatsa chatundem. Maksal domi chatundem na, maksal aframo senerilo. Kontei, nyuara nyawaktaan. Ci imam yi nga xam ne ñoo lang maksal xub leen la leen doon leen fi julle ñu daal koy noo kon imam yi bu ndeme ci yàlla lu ni wax boo ni yemoon ci bañ julle rek yem ca waaye yemunu ca danoo dem di wëlbati ay yàlla yi te yàlla may na leen ko ci yàlla mosul leen ko may julli yàlla du ko may booy tën sab lal di bëgg a dees da nga war a julli kon ñoomit lii mun ko ñàkk bañ a def ndax ay doomi xaraam lan dani lekk ay riba ku lekk riba il faut yàlla nattu la ane la biyeefar bu mel ni maksal maksal coronage bi mu mugoo amul sénégal tey amul sénégal suba day tëj jot ndeem franc-maçonnerie ñoo ko sant ñoo ne ko boo demee Sénégal fexe ba ko kenn jàmmatu yàlla kon ñi ngi sant ñi nga xam ne li ma leen waxoon dem def nan ko julli nanu mooy li ma leen waxoon na leen bunte ji jumaay def leen ko par fukk ak ñaar ngeen julli na nan ko dem tuubaay def nan la sëriñ tuubaa defan 1895 ba gouverneur bu mel ni Macky Sall kenn ku wax feddaan boobu ne kenn du fi jullee kenn ne yàlla buur la ñii lànk na duñ julle tey ñoom seeni maam danoo bind ne yàlla du buur sëñ Bamba kese moo taxoon na yàlla kenn la yonent bi am na alquran am na mais ñii seeni maam danoo bind na seen
نعرف القرآن أم أرفان أي جنتل جانا تبي أم سنتو بارك تتحون كرو جبرا بجندر يا الله كان الله كون بوك دكوا توباي دكلان نكو ديم فكر سنتو باي دكلان نكو ديم وين نكنا تحو ndax dinañ seen loxo la nekk fi mu nekk taxaw xam ne yéefar bi taxaw na seen ko wax Mack Sall ferar bu ñëwaat na ferar be nit ku ñuul nit ku xeex la woon mais ferar bi nit ku ñuul la seen ko wax Mack Sall fer bu sal mo ñëwaat kon yéen a war taxawaat nekkat Serigne Touba ni ngeen ko defee dem kontaan nañ ci mel na gën a dëgër gën a dëgër bu wër Sénégal gépp yéen a fi nekkal diine ji ci àddina bi waxuma la Sénégal ma ci àddina bi yéen dafa nekkal diin yéen waa Touba kon ñu war a waxtaan ci kasu rajo na ñépp dem mangal ko su rajo ko Mack Sall li muy wax dara amu ci Corona amut Sénégal tey Corona amut Sénégal sub na ñëpp dem kasu rajo bi la bëgg a annulé waaye bu ko kenn tardé na ñëpp dem kasu rajo bi ku ci dem loo yoroon ci jàngoro waxuma la jàngoro Corona sax ba yenn kor yenn kor yenn jàngoro yi waa ji ñëw ku dem kasu rajo du la dal ci ginnaaw Mack Sall tere na fi julli yenn jàngoro yi mën na fee ñëw waa Touba leen sawe mais dëkk buñ jëlleewut àjjuma gisuma leen dëkk boobu kon tey Sénégal ñi ko wax leneen kon dem leen kasu rajo kon buñ paree foofu ñu ñëwaat ci Mack Sall ak journalistam ak seen fen ngir seen ndey ay fenkat lanu Corona am fi tey Corona am fi suba Mack Sall ay franc-maçon ñoo ko financé ñoo ko digal li mu wax ñoo na ko ba fexe ba julli amul Sénégal dinañ la jox ay financement ay financement moo ko jaral muy fenn jox poa Sénégal mais day gàtt ndeem ak képp kànd ak moom franc-maçonnerie bi amul Sénégal tey amul Sénégal suba kon suba ci fajar gi lan war a ñëwaat tojaat jot ndeeg Mack Sall bala noo dem màggal ko suba ci fajar dina teel lool ci fajar leen war a ñëw te jottandeeg Mack Sall door a ñëw préparé dem kasu rajo kon Mack Sall day toj jot ndeem
kæp kandang om. Lemme hai fælde, de kattendam, korona samfi, kone korona samnavi, den er tøtsatjok, nej, jeg maksal, kon busubo, nynjo atfi, ubbar saram gag maksal, angjana umom.